abonneel suñu chaîne Diwaanu Shakor TV télé bi leen di jox ay lépp loo xamante ne mi ngi xew rek ci diine télé baa ngi ciy dox mbégteem bu am solo kon ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci Diwaanu Shakor TV. ndax jëmm yi nga xamante ni yàlla daf leen bind indi ci kaw suuf yëpp li wér mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun binduñu nit ak jinne lu dul muy jaamu yàlla ñu ne la kenn bâché ak yaay rafet ay jotaay bi lépp ngir toogaay bi mooy ñaan ñàkk waaye def nañ ko muy jaayante yàlla loolu nag dafa am lu muy tegtale ci yoon Sëriñ Tuubaa liggéeyam yëpp dafa ko tënkoon ci toppante yàlla mbiram yëpp ci toppante la ko dafa ne lii boo ko bëggee da ngay topp ci moo tax aate wala aate wu rusul taxaw mooy bés bu nekk booy topp yàlla aji weene yàlla na ba ngay pasee jingeeku suñu borom mu sof la ak jingeeku ci sa borom yow sa bët bi doo nga ñeel jëm yàlla bi sa dund bi doo nga ñeel ci dund yàlla bi moo tax ñu mën a ne jàkkat ne ko kii mu ngi dund yàlla mbaa ñu ne jàkkat ne ko kii mu ngi gis yàlla lan moo tax kii defee nii ci jamono lan moo tax jëf yi wute kon xam nañ ne jëf yi bu wutee am na fu xel yi wutee kon xel yi su wutee fi muy xellee di fa tànkee wute na itamit moo tax yàlla mbir yëpp boo xamee ba pare doy dafay xool ndax di nga ko def wala doo ko jëf moo tax saa su ne yàlla dina tegal kiiraay yi moo tax ñu ne nag loo xeej ji buy tàkk la yëg ki nga xam ne moo gën a jege pays ba mooy gën a mos ci tiisam ya waaye ki gën a xeej ji sax mooy ëppale ci raton bi moo tax ki nga xam ne dafa seet liggéey ba tey xam ne moom boromam ci la war a jëm moom yàlla moom la bëgg mu déclaré wu ne dafa bëgg yàlla dafa war a nag tudd yàlla billahi wallahi taalahi nit ñi ci sa war lañ nekk neexul wax nag li yàlla diggee safara yëpp li yàlla diggal ci alquran ne safara nii lay mel 80% bi yëpp mu ngi ñuy dund fii su ruu yi tax li ko jëmee 20% bi ñëw te réew mi ñu nekk maanaam àdduna yëpp daanaka ci course boobu la ñu nekk kenn ñetteetul ndax lan moroomu nitam lay bañ mu am benn affaire moo tax su demee ba koy am rek mu tàmbalee wax lu bon tàmbalee def lu bon di dem fi mu xam jéem a def lu bon ci la nit ñi nekk ku ñu teg bugguñu nga gën leen taar mbaa nga gën leen am mbaa nga gën leen doxalin mbaa nga gën leen lu mënti doon te xamuñu ne ëppalante boobu mu tus ci yàlla nit mën na yor milliard tàbbi sa baay billahi wallahi taala milliard nit mën na ko yor dugg sa baay soo jaamul sa borom da ngay dee sa war loolu mooy dëgg ki nga xam ne nag yoru fi gën a te xol bi yàlla ci ne liggéeyal yàlla ci ne tant que mu seeti teg ko ay milliards loolu moom suma kàddu waaye ki nga xam ne waxuma milliard bi 100 000 kese la yor ci poosam te xolam ko ñu ba mu mën ko def yàlla ba mu mën koo dugal si yàlla góor leneen la waaye du góor yàlla maa leen ko wax yàlla borom bi bindu nit ñi ci caaxaan
dafa am ku ma toogal ma di ko waxtaanal ma ne ko ñii ñuy xëy ci àdduna bi ñu ne ni ñuy liggéeyee nii dañuy liggéey pour koom-koom am yàlla bu tegoon ci jamono yooyu bu ñu yàlla tegoon benn feebar bu ndaw dootoo talati xaalis billahi wallahi taala te man su ma waxee preuve day ñëw ñu toog ñetti fan yoo xamante ne nii jawaab yi ma waxoon rek moo ñu ay tawat ñetteel la pour xamal la ne sa borom wala moom da nga ko war a jaamu loolu force la kenn neexal nga si boo jullit dëgg su fekkee dañ koy neexal pour mu jaamu yàlla jaamu yàlla engagement la kay dem def ibaada bi par force amul poñante yàlla amul poñe kañ dem par force déedéet amul la bëgg la nit ki day da koy bëgg ba pare dugg ci mu xam ne lii nii dawal waykat bi dafa ne yow mi nga xam ne yaay sàkk àdduna yow yaa gën a réere àdduna waaw nga réere nga àdduna mu ne ndegam sax yow xam nga àdduna réeratoo xam nga àdduna ba pare nga ba ko fi ne ko ci yàlla bi nga demee ba gindee ko ci yàlla di gindee ko ci àdduna ba xam ne àdduna ngi nii nga bàyyi ko fa nga dem ko ci sa borom moo tax noo ko engagé ba xeex ci biir mënoo ko si keroog bayoon lii ñu nekk di boo jàng kenn ku ci nekk soo wéetee ak sa borom soo wéetee ci sa jëf boo wéetee yàlla war laa fay lii ngay jël li nga liggéey ci yàlla ngay jël moo tax lépp lu koy def nañ fexe yëg buñ koy wuti perte innamaa l-a'maalu bin-niyyaat képp koo xamante ne yaa ngi def dara yéene ko de na nekk si xol bi de buñ defee ay mbir ci yàlla lu mën a toll bu fekkee ne ko ci xol bi yàlla ko kon boo konte de nañ bëgg yàlla léeg-léeg nit jàpp dafa am tubaab boo xam ne dafa dem boo xam ne votre Dieu n'est pas notre Dieu ñu ne ko lu tax mu ne seen borom ak suñu borom ñun bu leen ñu ne ko lu tax nga wax loolu mu ne notre Dieu c'est un Dieu qu'on trouve dans l'amour ñun ci bëgg la ñuy jàppee yàlla mu ne yéen nag votre Dieu c'est un Dieu de besoin maanaam yàlla la boo xam ne ay soxla ngeen koy def ñu ne ko comme lan mu ne le Dieu des malades le Dieu des soucis le Dieu des problèmes ku feebar na yàlla ku am ay problème na yàlla ku am lu mu soxla na yàlla boo sottilee nag ba yor nag maanaam ba sotti boo feebaree nag nga ne yàlla boo wéree nga ne yàlla soo ñàkkee yàlla soo amee bàyyi yàlla sooy soobu géej naan yàlla musal ma yàlla nangam soo demee boo démarré fii soobu géej force la xel di dem di yàlla bu jegee dee jege yàlla force soobu nga géej yaa ngi wax yàlla musal la yàlla nangam ba yàlla yóbbu la gore ba nga wàcce na am leen la fi doon wàcce nga rëcc ba ngay seeti wàccee ba di ko teg si gaal gi pour ñu wàccaaroo sa xel la jaar yow kay yàlla li nga seetal moom mooy boo dee rek la nga seetal moom mais su ko moom dem ba foofu looy def nga bàyyi ko ci xel yàlla terewul la lekk terewul la naan terewul la dem wala toog nit ñi di waxtaan terewul la loolu yëpp li mu wax mooy foo nekk ngay bàyyi xel sa borom moo tax bu ñu naxee waaye bu ñu nax suñu bopp li nit ki di am fu mu mën a jaar ci am na bu ñu tëdd dina la wax dina wax boo ko waxee ni mu ne waaye da ngay sababu tëdd nelaw mun laa may dara ma ne ko boo tëddee nelaw ba nga war a am li nga war a am dina la ko fakkalee la kaa jël si moom force da ngay jóg doo gis ku tëdd ba yàlla bu jëlee moo tax ma ne la li nga war a am pare na fi nga war a dem pare na li nga war a mel man na lépp rafet na am ci des nga jaamu sa borom ba yàlla gërëm la. abonneel suñu chaîne Diwaanu Shakor TV télé bi leen di jox ay lépp loo xamante ne mi ngi xew rek ci diine télé baa ngi ciy dox mbégteem bu am solo kon ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci Diwaanu Shakor TV.